Sëñ Tuubaa moo bind xasida yi wax ci itam njariñ yu bare bare ak secret ak leer yu bare bare yoo xam ni yàlla defal na ko ci xasida yi xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digaloon ci njëlbeenam mu yare rabbi asxaabaka bil himmati yonente bi moo ko digal ne ko yaral gaa ñi nga àndal yar leen yar boobu nag Sëñ Tuubaa ku ko xam ak lu ko yonente bi digal nam cey doxe positif bu mat sëkk la ci la doxe daw moom rek moo doon yitteem ci àdduna yar nit ñi gis ngeen daar yi njëkk a tabax yi njëkk a taxawal loolu la fa doon def ba wàccee ñenn jëlaat ñeneen waxtu ne ay daar yu bari la daa am di yar nit ñi di leen tërbiya di leen teg ci yoonu maanaam defar leen bañ nekk ñoom it ay góor yàlla ci mujjug dundam nag dafa xatoon moom Sëñ Tuubaa ba tërbiya boobu mënatu ko moom ci moom dara wax ne tërbiya taqoo la laaj te fi mu ne mënatumaa taqoo kenn moo tax nag lu mel ne waxam ji mu wax ne kitaabati faaqat suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarqiya mooy sama xasida yi wala sama mbind mi moo kawe sëriñub tarbiya kawe sëriñub tarqiya ak wépp yiw loolu day tegtal la ci ne lam daa yare lu ci bari def na ko ci xasida yi ba booy jàng xasida yi day defar sa xol di ko raxas di ko sellal di ko setal di ko fóot di ci duy leer yi nga xam ne moom la sëñ bi boo taxawoon ak moom leer yooyu moom la sëñ bi def ci yow kon loolu moo tax murid yëpp war a taxaw seen digg ak xasida yi ñu xoolaat ko murid daa war di jàng xasida wala mu fonk bu wér-wér ndax xasida ngay seetlu fi ne daara yi nga xam ne dañoo am kuréelu xasida fi ne ak daara yi nga xam ne amuñu kuréelu xasida fi ne dañu yomb xàmme xale bi nga xam ne day jàng xasida ak xale bi du jàng xasida rek boo leen gisee xàmme dem ndax xale bee day yaru amuk teey loolu mooy gën a fës ci ay melom xale bi nga xam nag day bari rabaj ak fu ne mu dugg fa lu ne mu def ko bari ab genn ku dugg kooku mooy kuy du jàng xasida li jëpp jàng xasida day yar cëri nit ki daanaka boo ko seetloo loolu lu ci am la sëñ bi wax na ne ila tawali fi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu am na feneen fu mu wax ne ila tawali fi yaquudu llahu irshaada laa ilaha illa allahu am na feneen fu mu wax ne ila tawali fi yaquudu lahu anwaara laa ilaha illa allahu tariqa yi nga xam ne mooy tariqa yi am yëpp boo leen seetloo li ñuy tërbiyaas taalibe fa ne ci seen tariqa yëpp génnut laa ilaha illallah laa ilaha illallah nag sëñ bi wax ne mbooleem leer yi nekk ci biir laa ilaha illallah ak mbooleem secret yi nekk ci laa ilaha illallah yëpp yàlla dëxëñal na ko ci taalifam yi yëmul ci loolu jubbanti gi nga xam ne moom la laa ilaha illallah di jubbanti xoli nit ñi ndax sëriñ ñi xam wàllu tërbiya sëriñ si boo ma saa ñëw ci ñoom te sa bànneexi bakkan jiital la dañ lay tegtal ngay zikkar laa ilaha illallah lu bari bu yàggee rek mu woyofal bànneex yu bare bari ci yow ñu doogee dem ak yow ci leneen jubbanti googu muy def nag ci doomu aadama ji la sëñ bi wax ne yàlla defal na ko ci taalifam yi kon xasida lu rëy la mën nañ ci wax lu bare bari sëñ bi wax na ne farra li nadmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama mbooleem gaañu baax ñi ak wali yi lañ daw jëm loolee moo daw jëm ci sama mbind mi ci sama way wi ak sama wesal wi kon xasida du lu woyof lu diis la waaye nag am naw jàngin jàngin bi mooy faw dañ ko war a sellal moo jiitu tey bari na ñoo xam ne ñi ngi yëngatu ci xasida te da nga fi ne boo leen gisee leeru xasida yi ak jubbandi xasida googu du nekk ci ñoom li ko waral mooy jàngin wa ak yéene ja moo ko waral yéene ji waroo yéene maanaam jàng xasida ngir gis dara wala ngir am dépense wala ngir am ci séntu ci leen loolu jàpp na ne loolu maanaam jaaduwut xasida des ko war a jàng te yàlla rekk tax wara su ko jàng ngir gis dara mbaa yëg dara
mbaa am dépense wala yi ñuy wax naan xasida sàngam boo ko jàngee am xéewal am doo ñàkk dépense ak yooyu loolu gis naa ne baax na sax waaye nag li gën mooy nga jàng xasida te yàlla rekk tax ak jaamoo ko yàlla. kon yéene ju sell ji ak sellal jàng mi itam lim bu bari bi gis naa ne di lu am solo man ci li ma gis ndax alquran mi nga xam ne mooy ndey xasida yi gis nga suñu borom dafa wax ne afala yatadabbaruuna mooy nañ ko settantal kon xasida yi itam settantal googu moo ci war a am njàng mu sell te gàtt moo gën lu bare bari te sellut te itam booy jàng xasida it bu mu tax nga woyofal leneen lu yàlla diisal. Sëñ Tuubaa ni mu diglee xasida yi jañse ci nit ñi maanaam jëme leen ci noonu it la am yeneen yu mu digle lu mel ne julli ak woor ak jàng alquran yooyu yëpp itam des ko war a sàmmanteel ku jàng xasida bu ko boole yooyu loolu moo koy gën a gaawal ab doxam kon yooyu yëpp des ko war a bàyyi xel ku boole yooyu daal ba ci wérdul maaxuus nga xam ne itam ci tarixa bi la lépp loo xam daal sëñ bi daanu ko digle daal wala mu daa ko joxe nga boole ko ci say mbir boole ko xasida yi loolu boo ko defee dana gaawal lool say mbir kon ci gàttal loolu ndax ci misaal am na ñoo xam ne dañuy ñëw xëy suba jël genn xasida ma yokk ci itam jàng xasida itam li ma waxoon léegi bu mu tax nga woyofal leneen loo xam ne sëñ bi daana ko digle ci misaal wutalub sëriñ boo xam ne moo lay guider ci yoonu sëñ bi loolu bul ko woyofal mukk dama am koo xam ni xam naa ko bu baax wala boog miinante wuñu woon maak moom waaye gis naa ko ay yoon Sëñ Xaadim mii moom xam na ko Sëñ Xaadim suñu soir foofu la nekkoon ci Touba yàlla dogal moom Ndakaaru la nekkoon doon liggéey di jàng Nooru Daarayni mujj fekk moom bitig la fa yoroon mujj muy def bu client yi jënd si bu ñëwee di jënd du leen faale mujj mu ne fa ñukk bitig ba dem Touba di jàng xasida moom it Nooru Daarayni rek la daa jàng wax ne ci mujjug dundam yàggu diir bu néew mu am guddi mu gént Sëñ Touba ànd ak moom bu biir àjjana mu watt fa ci menn meññet jox ko mu lekk la ci yéeme mooy bi mu yewwoo xoox bi da ko yewwaale waaye teguñ ca semaine mu faatu am na xaritam boo xam ne bi mu ko wanee daana ko sëñ bi lii damay kan doo fi yàggat waaye na mu ko waxoon ay bis daanaka mëdu ko mu faatu li ma bëgg a wax mooy xasida jàng gu bari gi baax na waaye li gën mooy maanaam loolu lépp nag di dafa xaar te nga dundaat fii dund bu yàgg loolu yaakaar naa moo tax ne mën a nekk ak nit ñi di jënd ak jaay bu bare di jàng xasida loolu nag li la koy dimbali mooy nga jiital sellal gi ak maanaam pëstéef bi te yàlla rek a tax te jërul muy bari bu ëpp bariwaay bu ëpp bi gis naa ne ñu bari dañ ko def muy loo xam ne dañ ko caa jiital te gis naa loolu du maa li gën daal mooy lu mu néew te sell daal te nga boole kook nag di liggéey di jaamu yàlla def yi ci des jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet ndax bañ a beru loolu gis naa ne mooy li ëpp solo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.